waajuru jigéen wi it soxna Awa Samb la tudd sëriñ Ablaye Samb ma yoroon kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ga nekk Ngaay Mexe moo ko jur ñoom itam ceyeen lañ dabe Sëriñ Tuubaa ànd ak moom ñu boole leen ak Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ne bu ma doon wax ñi may seet ngay wax ni diggante gol bi Njaay sëñ Bay Njaay gol bi daaru kër Mor Areen ak kër Maar foofu mooy sunu cosaan seen origine nag Jolof la Biram Njéeme Kumba mooy seen maam jërëjëf Sëriñ Tuubaa moo tax nu sànni loola di toog ci suuf ak ngàbbi dal muy diine lislaam ci biir kër gi nag laa gane àdduna tokkoor bee ñuy wax tokkoor bi sëñ Cheikh mag ña doon xap salaan sa ngir ñu def foofu tokkoor sama añi tudd lañ añe keroog sëñ Ahmadou Tindo di mooma tudd si ci ndigalul sëñ Cheikh ni sëñ Cheikh nee na ko ñam yi fekk foofu ci tokkoor ba jërëjëf kooku kon xam ngeen ne ci keppaaru sëriñ Mouhamadou Moustapha Khadimou Rassoul la gimmee Ahmadou ñu ñëw nag ci jëmm ji ñuy waxtaane di sëriñ Mouhamed Mbacke Soxna Lo ñu bëggoon rek tàmbalee ci cosaanam maanaam éducation am formation am ak ni nu ko waajale jërëjëf sëriñ Abdoulaye loolu lu am solo la ñu ngi sant yàlla nag bu baax a baax bi nu suñu boroom teewloo ci jataay bi ci baaxuk suñu boroom ak ndimbalam di sant bu baax a baax itam bokk yi nga xamante ni nii ñoo ko organisé muy sëriñ Bogaan ak ñim ko àndal ñëpp ngi leen di ñaanal yal na leen suñu boroom dëppale ak ngërëmam ci jublu yàlla na ci yàlla ñu ziyaar bokk yi ñu seqal jataay bi ñëpp sëriñ Cheikh Mbacke Mbuub ak sëriñ Xaadim Gueye sëriñ Ablaye ñoo ngi lay ziyaar bu baax sëriñ Ablaye Mbay Peex ñaan suñu boroom guddal seen fan te taxawu leen bu baax a baax amiin mu mel ne nag ki nga xamante ne ni moom lañ bëgg a waxtaane jamono laaj na ko ndax kenn ku nekk xam na fii jamono toll ci wàccug jikko yi ak dellu gannaaw gi fii jamono toll ci tasaaroo fii jamono toll ci bopp yu ubbu fii jamono toll ci ay lëndëm jamono laaj na ñu gestuwaat sunu gannaaw xool mag ñu ne sunu borom dénkoon teñ jaar fii ci àdduna jaarin wu rafet ñu teg leen ci kanaw ngir sowe sunu doomi ëllëg moo tax waxtaan wi di am solo trop ndax wolof day wax ni rétroviseur bi ko tubaab di def ci oto bëgg lu rafet taxut daa bëgg a gis la ca gannaawam moo tax sunu bëggee dox faw ñu gestu sunu gannaaw ndax ñenu fi bàyyi fi ñu yamoon lan waroon a tàmbalee jëm ci kanam te ñoom seen résultat leer na ñun ñëpp dañoo judd fekk fi 95% musulman loolu mooy résultat bi liggéeyu mag ñi ñun li war a doonoon sunu liggéey mooy 5% yi ñu mottali ko te xam na ni tënanu te dara warulu ko lu dul dellu gannaawu jikko yi kii nag doon jëmm joo xamante ni nii bi ko suñ borom wàccee àdduna ba bi muy delluwaat ci yërmande suñ borom boo tàllalee sa benn baaraam ni sëñ Mbàkke Muhammad beneen baaraam du ko fekkiwaat waxuma nag ci ak parparloo waxuma itam ci ak féete ku gis kaneen ku mel ni moom bu ma daanee leen neel ak diw loolu ku ne sañ na ko waaye mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci waxtaane melokaanam ak jikkoom suñ ko bëggee waxtaane nag Sénégal la ñuy waxtaane sëñ Mbàkke Mohamed mooy Sénégal ci néeg yu baax la bàyyi ko néeg yu am solo ci réew mi yoo xam ne mënoo tudd Sénégal tudd ngor tudd diine te tuddoo néeg yooyu te loolu dafa am solo torop ci nit
muy ab juddu koo dégg mun la judd amut solo xamal ni daa amutub juddu waaye bu amoon juddu du ni juddu amut solo nga yor ci xari cosaani réew mi yor benn mbote bali bali mbote bay gën a seer lu tax mooy juddu baa tax waaye bu dee xar rek xar la nga gis ni kon laaj na bu baax a baax ñu waxtaane origine am waxtaan ci jubluwuñ ci yëkkati ko ba ko suñ borom defee mu di jullit mu boole ko ci Sëñ Tuubaa jox ko cër bi mu am la ko yàlla yëkkati woon ba pare waxtaani wuñ ko itam ngir ni nit ñi dañ koo fàtte déedéet histoire du ko fàtte mukk histoire bind na ko te du ko fàtte waxtaani wuñ ko itam ni ngir ni dañ koy defal promotion déedéet waaye ngir wut solution mu doon waxtaan woo xamante ni nii jubluwuñ ci rek waxtaan woo xam ne dañ koy yéem naan waxtaan wi neex na dana bëgg ñu jariñoo ko te bañ koo barkeeloo ñu ko jariñoo ndax ni mu mel lenn li coobare suñu borom la lenn li pàggu teefu waajur la des mi boppam la ñett yooyu rek moo ci am li nga xamante ne ni coobare suñu borom la loolu kenn mënu ci dara te loolu mooy li doju jamaa gën a yeneen doj ya ca des doj lañ koy tudde ca biir xeer yàlla bàyyi ko waaye bokkut ak ñoom nit mën naa dund ba dee du ca teg bët da koy dégg rek noonu la sëñ Muhammad mel ci fii mu bokk ndokk bi mu bokkee ci Sëñ Tuubaa ndax moom faneen fu mu mënoon bàyyi ko doon tànneef ndax damay wax ni moom jàkkeeru muus la mën ngaa dajale junniy muus doo ci am benn kon am na taxawaay bu baax a baax li tax ma ni ci Sénégal la boo koy waxtaanee mooy danaa ci tudd ci néeg yi mu bokk ci tënkinu xaw a gàtt bu ko defee dana tax ñiy déglu xam li mu doon def li tax mu mën ko ndax Sëñ Tuubaa dafay wax ni nekk liggéeyum ndey mayewu ko waaye duñ ko jox ku ndeyam liggéeyut loolu dafa am solo am itam ku waxoon Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ni ko ñaanug wàlli ak liggéeyum ndey lu ci gën sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut lu taseeg wàlli ba mu di ko ñaanal sëñ Basiiru moom Sëñ Tuubaa daan wax ni portaatum soxna poñox tiitum doom mu mel ni kon doom dañ koy waajal te loolu ndaw ñi la bëgg ñu bàyyi xel ni société bi ñu war a taxawal war nañoo xam ci yan critère lañ koy taxawal mooy ki nga bëgg mu doon sa ndeyi doom kan la ki nga bëgg mu doon sa bàyyi doom kan la dañ koy tànn doom ba mu juddoogut lañ koy commencé yar waaye soo xaaree ba mu judd finition ca des waaye tëna la moo tax wala fii wax ni képp ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur moo tax mag ñi doon tànn di xool fi ñu nam sëñ Mbàkke nag aw jiwu la boo xam ci biir tànneef lañ ko tànn la Sëñ Tuubaa doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dal ci kawam Sëñ Tuubaa dañu xat ustufee min xiyaarin maa ata ahadun minhum bi maa yuxjulul axyaara wal uzama nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo tànn ci biir tànneef yoo xamante ni nii mboolem ñi ko meññe ba ci ay maamam kenn koo xamante ni nii ngor mos na koo tilimal wala diine di ko joxoñ amut ci ñoom kenn ku ci mos a deeraaye amut sëñ Mbàkke Muhammad mi loolu moo ko dal moo tax danaa ci tudd ci ndaam ndax bokk na ci ndaam bokk na kër Mataax Ndumbe bokk na itam ci kër saa xewar Fatma bokk na ci kër xaat yi Omar Ajara ñaan ñeent ñooñi ñoo ko séq te ñeent ñooñi boo leen waxee da nga gis ni ñooy Sénégal boo leen laalee laal nga Sénégal sëñ Mbàkke boo ko doon séddale Sénégal gépp kenn ku ne dana tàllal loxoom ni jox ma sama wàll ndax ñoo ko séq su ko defee ci anam boobu danaa ci tudd soxna suñuy wax Senaba Gay ak Aram Gay ak Caane Gay ñooñu Masamba Gay mooy seen baay seen yaay tudd Ware Ngom teeñ Fabi Lagaar ñooñu nag ñoo bokk ndey ak baay waaye Senaba Gay
Demba Binta lañ ko jox ñu koy wax ale Demba ñenn ñu loolu la ñuy wax waaye Demba Binta loolu la tudd ñaa ko Demba Moxtar moo am ca ale Seneba ak Mbërgu Seneba ak Njuga Seneba ak Njaay Seneba ak Binta Seneba ale Seneba moo jur jël soxna suñuy wax Xujja Daraame am ca Balla Xujja Daraame ak Moxtaar Xujja Daraame ak Mbargaan Xujja Daraame ñooñu ñi xam ndaam xam nañ ñooñu lu ñu représenté ci ndaam mu dellu jëlaat jeneen jigéen ju ñuy wax Xujja Kumba Sëy di seey ba am ci Yàlla Xujja Kumba ak Sayib Xujja Kumba ak Anta Sekk Xujja Kumba ak Faaloo Xujja Kumba ak Sira Xujja Kumba ak Daara Xujja Kumba ak Maam Jaañ Xujja Kumba ak Gaydeel Xujja Kumba ñooñu ku ñuy wax ci ndaam ñooñu ñooy sa maam muy askan wu yaatu mu suñ borom barkeel ñu gis ni Yàlla Xujja Kumba moom moo jur Aminta Jóob moom saa xewar Faatma am ci xarimaam ak Mareema ak Ndaak ak Penda Buya ak Sàmba Aminta ak Ahmadu Aminata ñoo bokk ndey ak bàyyi Njaga Isaa leen jur Ndaaga jur ma Sàmba Gàdd Ndaak mu jur Moor Jàndam mu jur maam Soxna Loo Jóob muy ndeyi sëñ Mbàkke Muhammad ak Seex Abdul Fatah xarimaam moo jur Aminta Lo mooy waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Mareema moo jur sëñ Maxtaar Mareema muy waajuru sëñ Madiba Silla Penda Buya moo jur soxna Binta Jaxate ak Mareema Jaxate Binta Jaxate jur soxna Mbàkke Jaxate muy waajuru sëñ Adi Touré ca Faas moo jur itam sëñ Moussa Jaxate mu jur sëñ Ahmed Jaxate ca Saint-Louis mu jur soxna Faati Jaxate ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Mourtada mu am ci Xaamidun muy moomu ci Saint-Louis waaye ba tey rek Mbargu Seneba doon naa ko tudd sànq mu jur Balla Mbargu mu jur Daam Buri Sàmba mu jur soxna Sali Lo mu jur soxna Anta Kan mu jur Mamor Anta Sali muy waajuru Seexul Xadim ba tey Njuga Seneba tuddoon naa ko sànq moo jur Maxtaar Njuga mu jur Masamba Soxna Jaañ mu jur Madun Awa Jama mu jur sëñ Daam Abdourahman Lo kenn ku ne xam na li mu doon ci yoon wi ba tey Njaay Seneba moo jur Aram Lo moo jur Daraman Wele moo jur soxna moo jël soxna suñuy wax Fatim Diop am ca Babacar Wele jël soxna suñuy wax Mbote Fay am ca Fawad Wele mu jur Alaaji Malik ba tey Aram Gay moo jur Kumba Jaañ mu jur Maam Njaay mu jur soxna Balla mu jur soxna Seyna bu Njaay mu jur Maam Cheikh Ibrahima Fall ñooñu da nga gis ni mbokk la goo xamante ni fa tabarakallah Binta Seneba moo jur Kura Touré mu jur Fatim Dieng mu jur Kura Njaay mu jur Maram Xàcc mu jur Lawbe Touré mu jur soxna Absatu Mbàkke mu jur soxna Faati Isa ak Aminta Njaga ak Ndumbay Xari ñooñu Njaga Isa yi seen bàyyi soxna Faati Isa moo jur maam Ceerno Birahim ak soxna Aminta Mbàkke ak Fatimatu Bintu Aminta Mbàkke ñu jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo mu am ca Faati Lo ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkkeem sëñ Mbàkke Kajoor mu am ca sëñ Cheikh Faati Lo ak sëñ Abdul Xuddoos mu doon xalifa Mbàkke Kajoor mu teg ca Aminata Lo ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mu taawloo ci soxna Mariamu teg ci sëñ Mbàkke Madina mu teg ca soxna Mbenn soxna Assulo ñu jox ko Cheikh Mouhamadal Fadal mu taawloo ci soxna Mbenn Fallu moom Cheikh Mouhamadal Fadal mu teg ca Mariama ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Basir mu am soxna Daba ak soxna Assu soxna Assu ñu jox ko sëñ Abdul Asis Baara mu am sëñ Moustapha Abdul Asis soxna Xariloo waajuru sëñ Abdul Xari ni jur sëñ Alaaji Mbàkke sëñ Mbàkke Madina soxna Busaloo jur soxna Ngaye mu jur sëñ Cheikh Ngaye mi jëwriñi sëñ Cheikh Mbàkke Madina lu gàtt la ci ndaam mën naa gën a yaatu waaye jël ci Matar Ndumbe moo jur Masamba Faa Xujja ak Madu Faa Xujja ak Ngora Faa Xujja ak Balla Faa Xujja ak Madun Pend Buya ñooñu ñooy doomam yu góor
ñu jigéen ja mooy Faati Xujja ak Anta Dikke ak Asta Saasum ak Aminta Saasum ak Binta Saasum ñu gisee may yaatal ci bokk yi mooy dama bëgg ñi nga xamante ne ni tudd naa leen ak ñeneen ñi ci cosaanoo ñëpp ñu xam ne sëñ Mbàkke seenum nawle bu ko defee danañ natt seen bopp siggi xool fi mu taxaw ñu xool ba xam dañ ko faa war a fekk wala dañ ko war a wan gannaaw loolu daf ci am solo trop waaw bu ko defee Balla Faa Xujja moo jur soxna Faati Xujja ñu jox ko Balla Aysa mu am ci sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor soxna Faati Xujja moom mooy jëkk a jóge kokki dem sëyi Mbàkke moo jur sëñ Mbàkke Kajoor moo doon pend buya moo jur Masamba Anta Ceeba mu jur Mor Xujja Kumba Mor Xujja Kumba moo jur soxna Isa Jéey muy waajuru sëñ Masamba moo jur itam sëñ Mor Isa ak sëñ Matloo Isa ak sëñ Amsatuloo Mor Xujja Kumba moo jur sëñ soxna Penda mi jur sëñ Matar Bintaloo ba tey sëñ Matar ak soxna Caaraloo ak soxna Awa Ndey moo jur soxna Rama mi jur sëñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada naka noonu itam soxna Faati Balla moo jur Madu Maxtaar Silla mu jur soxna Faati Silla mu jur sëñ Abdul Ahad Mbàkke Sohaybu naka noonu Madu Faa Xujja moo jur Njaga Isa mu jur Xarimaam ak Mareema ak Ndaak ak Pend Buya ak Aminta ak Ahmadu Aminata ñooñu tuddoon naa leen ca Ndaam waaye foofu lañ bokk yi noonu su ko defee Njaga Isa moo jur soxna Faati Isa mii waajuru maam Cerno Njaga Isa moo jur Madu Maam Soxna Fall Madu Maam Soxna Fall moo jur soxna Faati Madu Maam mii waajuru Cheikh Mouhamadul Bachir Njaga Isa moo jur May Balla moo jur Awa Balla Kumba Ñuul Awa Balla Kumba Ñuul moo jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Mbàkke soxna Faati Mbàkke njox ko sëñ Amsatu Jaxate mu am soxna Seynabu Jaxate ak soxna Abi kay di jur sëñ Cheikh Say macha allah père xam naa dañuy dem rek jëli benn Sénégal lañuy waxtaane tey ne naay sa kooku mooy Ablaye gis nga nag fii mu dugg moo tax ma bëgg introduire Cheikh Mbàkke ndax way na sëriñ ci waaye laalul fetal yi parce que fetal yi mat na tudd sëñ Mbàkke moo doon fetal yi sëriñ Cheikh Gaynde Fatma gànkal ma du ma xuree ji rek demee rek tey ma du ma xuree ji ak Lat Joor saa xewar soxna Mbay leen jur dugg na sëriñ ci waaye cuus na fetal yi te sëñ Mbàkke moo doon fetal yi moo doon téere yi wayal fetal yi bismillah rahmaan